fi mu nekk nii mënaguñu def bilan virus bi ak fi mu jëm li ñu mën a xool mooy conséquences yi ak naka lañ ko gérer ci Sénégal gis nga réew bu ko nattu dalee dafa am ay indicateurs yooyu xool dafa am acteurs yoo xam ne yi bu leen nattu bi laalee ba pare mu am góom yoo xam ne yi nattu bi daf ko gën a métti bu boobaa nga xam ne li xew garaaw na et loolu moo ñu dal ci virus bi dafa njëkk a laal et du virus bi kese 2020 du mbas mi kese mbënn mi aussi phénomène la boo xam ne bii ci 2020 la mbëkk bi ci 2020 la maladie mystérieuse yi ñu gis yëpp ci 2020 la campagne agricole yi amoon na ay signaux ci 2019 mais 2020 la gën a feeñ ba ngeen gis ko donc 2020 dafa nekk dëkk boo at moo xam ne mun nañu wax ne dafa am benn cocktaelu nattu bu dal suñu réew loolu nag bu la dalee boo pertee xeex bi wala nga gaañu ci tamit waroo perte leçon bi nga ci war a tirer acteurs yi mu laal mooy état bi d'abord état bi capacité d'intervention bi mu amoon dafa jékki-jékki rek wàññeeku entreprise yi capacité yi ñu amoon ci création emploi ci distribution revenu jékki-jékki wàññeeku travailleurs yi revenu yi ñu amoon jékki-jékki wàññeeku ak conséquences yi muy am yépp ci ménage yeeg ci dépenses yi. C'est vrai. Les femmes nga xam ne ñoo yore kër yi di yéeg di wàcc bi ñu tëjee marché yi imaginer wuloo conséquences yi mu am ci vie wu famille yu bare mu jékki-jékki wàññi les jeunes yi nga xam ne seeni njaboot ñu ngi daw suba ak ngoon pour ñu jàng am na famille yoo xam ne li ñu dajale woon seen retraite yépp ñu ngi fexe seen doom réussir te amuñu ci garantie xale yi doon ut stage di wut fu ñu jàngee en attendant ñu jékki-jékki xale yi de teg donc ba dem ba dumóoyu réew mi ba commencé jël gaal gi kon acteurs yooyu juróomi acteurs yi nga xam ne ñoo yore kënu réew bu leen benn événement laalandoo ci benn at il faut se dire qu'il y a un gros problème léegi nag góom yi moom dafa delloo buuma ca boy góom bu njëkk bi mooy ndóol loo xam ne dafa yokk ndóol c'est évident li nga amoon amatoo ko donc li nga doon mën a lekk dootoo ko mën a lekk li nga doon mën a naan dootoo ko mën a nekk nga jógee fa ignorance éducation bi gis nga nu mu ndërmelo nga dem ci chômage n'en parlons pas ñi amoon liggéey kas néew am na façon liggéey yoo xam ne sax même bu dee chômage déguisé la daan na permettre nit ñi ñu dund ci nga jógee ci chômage bi dem ci insécurité ñi nga xam ne mënatuñu woon liggéey amuñu lu ñu liggéey dañuy transformer seen doole la ñu am nga gis agression yi ni muy développé wu ba pare nag maladie nga gis ko ci foofu nag ngay apprécier état bi naka la réagir. foofu dañ si ñëw si état bi ban posture la am depuis que feebar bi am mais du point de vue sanitaire maanaam médical président yow nan nga gisee nos structures sanitaires. loolu laa lay expliquer nii face à la maladie. c'est-à-dire que soo xoolee comportement état bi par rapport ak gestion maladie bi. On peut dire que l'État s'en sort relativement bien. Parce que bette na et c'est la première fois que régime bi daal di fekkee situation bu mel nii mu war ko gérer jéem nañ ci génn avec beaucoup d'erreurs avec des comportements qui ont varié en dents de scie parfois ñu ne naka la ñuy gérer dépouilles mortelles yi parfois ñu ne telle décision parfois ils ont une communication catastrophique boo xam ne dafa gëmloo nit ñi ne il faut vivre avec le virus ils ont compris qu'il fallait pas. ba léegi lañu rek vivre avec le virus. Oui donc il y a eu tellement d'erreurs de communication mais dans l'ensemble avec la résilience des services de santé avec les mesures qui ont été prises qui ont été très courageuses même si dans l'application il y a eu énormément d'erreurs mën nañ ci ñëw le moment venu au moment du bilan. On s'est rendu compte que l'État a fait face. Et li mu def face noonu combiné avec les éléments techniques du virus qu'on ne maîtrise pas dafa def une combinaison boo xam ne joxe na un résultat qui permet de dire que
on a résisté. Mais le problème, il y a d'autres derrière. Comment on a géré, qu'on a mobilisé les 1000 milliards, comment... Et nous faisons partie des gens qui ont fait les premières propositions. Le 21 mars, on a proposé 23 mesures, dont les 1000 milliards, avec fi ñu koy jëlee ak lépp. Donc, on peut bien apprécier mesures yi état bi jël ak naka la ko appliquer. Mais le débat n'est pas là. Le débat mooy en 2020, la principale leçon qu'il faut tirer, et foofu la jeexale, c'est qu'on nous avait servi un discours tellement mielleux en 2019, en nous disant que le pays marchait bien, qu'on avait une croissance solide, inclusive, que la pauvreté était en train de reculer, que les jeunes, on était en train de leur créer des emplois, qu'on pouvait s'endetter encore parce qu'on n'avait pas atteint 70%, qu'on pouvait encore, le déficit qu'on avait, c'était correct, on avait fait des efforts pour arriver à 3%. Ñu dem, premier choc exogène, parce que si nous avons commencé avec la hausse des produits pétroliers en 2019, ba mu am ay manifestations, c'était un premier signal. Le deuxième signal, c'était la campagne agricole de 2019. Mais mbas mi dafa ñëw, automatiquement, on est tombé directement ci inverse. Taux de croissance négative, récession, donc, moins 6% pour le déficit. On remet en cause sous nos notations. Daal di ne bailleurs yëpp ñii, même si on ne change pas la notation du Sénégal, ils sont dans une perspective négative. Képp ku leen di lebal ci xaalis war nga xool parce qu'il y a des risques. Donc, 2020 a facilité l'explication qu'on a essayé de donner en vain pendant la campagne électorale sur beaucoup de questions, sur le système électoral surtout. 2020 a permis de voir qu'il y avait beaucoup de discours trompeurs en 2010. Donc pour yow Covid bi day nëbb rek loo xam ni c'était plus catastrophe derrière quoi. Mais ça allait venir. C'est un prétexte du am ampleur bi Covid bi am. Disons-nous la vérité. Ampleur bi Covid bi am boo ko analyser surtout dans certains pays ak fii Sénégal ak le comportement des personnes. Bu amul woon on ne peut pas avoir le même résultat négatif qu'on a aujourd'hui. Mais la voie qui a été empruntée, la croissance qu'on a crue durable et inclusive, les secteurs prioritaires vers lesquels on devait mettre de l'argent pour résister, defuñu ko ci. foofu dinañ fi ñëw parce que il faut que du point de vue du secteur économique ñu taxaw jàngat si bu baax. et aussi nu ñu mën a jàngatee li nga xam ne moo di défaillance bu système sanitaire bi am ak maîtrise bi nga xamante ne on a parvenu à maîtriser comme vous le dites le virus. Boo doon joxe explication par rapport à ça. Ah non, c'est les efforts. C'est des efforts de l'État qui a mis de l'argent tout de suite, rapidement. Ça, c'était clair. C'est les médecins à qui on a laissé le soin de déterminer la démarche à suivre parce qu'il y avait trop de débats. C'est un virus qu'on ne connaissait pas. Ils ont débattu, ils ont eu un staff qui s'est mobilisé matin et soir. Le personnel médical s'est mobilisé matin et soir. On a mis des centres supplémentaires pour accueillir. On a mis des centres pour en cas d'aggravation. Mais on est habitué au Sénégal à ça. C'est-à-dire que nous, donc urgence bi moom moo. Non, c'est une combinaison d'activités. Et puis il y avait la panique de la population à un moment donné. Tout ça, ça a joué. Nous, on est habitué au Sénégal à avoir des crises. Il y a des situations qui ont été extrêmement compliquées et les États se sont mobilisés. On ne peut pas nier ça. Le problème, c'est pas ça. Le problème, c'est l'orientation qu'il faut prendre pour investir là où il faut, au bon moment, pour avoir la bonne résilience. Et c'est ça qu'on n'a pas eu. Et ça s'est répercuté sur le plan de relance parce qu'entre la fin de la résilience et la relance, on est resté 3 mois. Et aujourd'hui, quand on parle, je ne parle pas de deuxième vague, je ne suis pas technicien. Aujourd'hui, la situation qui revient, tu ne vois plus la même mobilisation. Parce qu'on est perdu. Et peut-être que le manque de gravité du virus, comme les Astor Légui, c'est important. Les Sénégalais se disent, mais comme ça ne tue pas beaucoup, bon voilà. Ak aussi le concept de pas disons concept mais idée bi sénégalais am ci apprenez à vivre avec le virus. Peut-être ñu si bëri aussi ils n'ont pas compris wala ils ont mal compris li nga xam ne moo di voilà vivre comment vivre déjà avec le virus. Il faut que wolof yi wax ñu vivre avec le virus mooy lan. ñu comprendre. On avance avec monsieur Mbaye. Ousmane kontaan nañu loolu sa teewaay bien que biñ la ko waxee yàggul loolu vraiment. di sant ci invitation bi. Je suis venu en retard pour des raisons techniques. waaw parce que dañ ma ko xaw a yéex a wax tuuti. am te sama dëkk dafa xaw a xëcc quoi. di nuyu Camara Boubacar ñëpp xam nañ ko je crois professeur Fatou mos nañu tas ci benn émission yàgg na
ak sama sœur sama jigéen ak sama sœur bi aussi di nuyu président Abdou Mbow. donc bi ma ñëwee gis naa ngeen di waxtaan ci affaire mbas mi mais mbas mi aussi nit ñi dañuy fàtte toujours benn yëf. waaw ci njëlbéen nga mais dafa bett nit ñi. 1er janvier 2020 wala sax un mois ci gannaaw décembre 2020 xamoon nañu ne déjà à Wuhan je ne sais pas en Chine amoon na déjà mbas mi commencé dafa yëngatu. ñu naan dana génn wala du génn bi ñu commencé génn panique dafa am nit ñi dañu jaaxle lu tax ñu jaaxle parce que mbir bi kenn xamul nu mu tëree ak nu mu mel ak fu mu jëm médecins yi ñi gën a xarañ ci àddina ba wax heure bi ñuy wax ni mënuñu la wax lan la même vaccin yi sax defar nañ ko et kooku d'ailleurs ñu saluer la prouesse de la science parce que am na ay jamono pour nga defar vaccin da nga toog ay at. mais vaccin moom il faut ñu ñëwaat si. waaw mais quand même technique yi may na leen xëy na ñu mën a vraiment. est-ce que dañ ko war a accepter loolu rek daal de félicitation bravo on a trouvé un vaccin. léegi attention il faut que loolu tamit ñu waxtaan si ah. waaw mais xam nga aussi il faut quand même ñu xaw a respecter les scientifiques quoi. ah du ñu xëy rek c'est pas des charlatans. mais dafa bëri ay wax ah. dafa yu bëri si vaccin bi ah. Babacar je comprends mais suñu teewaay fii je crois que. waruñu aussi di leen teg comme. di yàqee xelu Sénégalais yi. ay charlatans ah. dëgg la baax na allez. waaw léegi pour dellu si ci gannaaw. mbas mi bett nit ñi kenn xamul lan la ah ba pare bu ngeen fàttali ko nit ñi dañu jaaxle woon ba nga xam ne ku nekk dëkk ba nga nekk boo fa cosaanewulee yaa ngi bëgg dellu sa dëkk maanaam nit ñi xam ne yàlla baal dañu doon wax ne xëy na sax bu ñuy dee dañuy dellu dee yi fa ñu dëkkoon fa ñu seen ay mbokk et cetera. gis ngeen mouvement bi amoon Sénégal yi jógee France pour ñibbi si France yi jógee Gabon ñibbi Américain fu nekk di ñibbi te mbas mi nee nañu du doxal boppam nit ñi ñoo koy yóbbu donc ku mel ni Macron ne nous sommes en guerre nit ñi dañu jaaxle dañu tiit feebar boo xam ne kenn mënu ko faj donc nee nañu loola bett mën na bett nañu mën nañu lu mu kii nag quand même góorgóorlu nañu parce que du Sénégal rek parce que boo jëlee aussi Sénégal nga aar ko faj ñi fi nekk aussi boo moytuwulee feebar bi dina ñëwaat parce que di nga am looy jokkonteel ak waa bitim réew mënoo kenn mënatul dëkk en autarcie maanaam kenn mënatul dëkk ngay replier wu ci yow parce que àddina bi moo tëree noonu. nit ñi dañuy dugalante di génnante commerce bi transaction yi tourisme bi et cetera donc nit ñi feebar bi daf leen jaaxaloon ba heure bi ñuy wax tey man par exemple neewoon naa parce que sama fànn sama xam-xam ci dafa ma ci affaire économie neewoon naa même économie si sax fi bi nekk dañu daanu tu sais pourquoi ñu daanu. parce que noo mënee defati ay prévision ndagum ñi nga xam ne ñoo war a faj nit ñi mënuñu la wax feebar bi lan la ak lan moo koy faj est-ce que dana dem fekk ñaari weer fekk ñetti weer fekk at est-ce que dana dellu si waat. économie si kay mooy comme li président Macky Sall wax naka lañu mën a adapté wu. waaw foofu la jëm par rapport à cette maladie. foofu la jëm donc c'est la solution donc ñu toog man bokkoon naa ci ñi waxoon ne dana am deuxième vague dana am troisième vague bu ñu moytuwulee ba pare yàqu-yàqu ci économie bi waxuma Sénégal ci àddina bi yëpp am na foo xam ne danañ ko dabu xëy na fukki at donc bi ñu demee ba xam ne kii kenn amul garabam xëy na génne nañu vaccin li ñu mën a wax nit ñi aussi mooy ñu continuer di liggéey parce que aussi mënuñu jël nit ñi bàyyi leen seen biir kër duñu génn duñu liggéey bu ko mais boo liggéeyul boo amul loo yóbbu sa kër mais da ngay faatu ak ñi nga àndal du dëgg donc léegi dañuy daan nit ñi dañu dëkk ak mbas bi mais dañu jël seen ay disposition comme ni ko professeur Fatou waxee léegi tout à l'heure man gëm naa ne sax mos naa ko wax ci benn chaîne télévision affaire bi dafa transversal du médecin rek ñoo ko moom sociologue yi anthropologue yi ñëpp ñoo ko moom parce que même chef religieux yi sax am nañ ci seen wàll les leaders d'opinion donc garab amul bu ñu jëlee distanciation jël kenn ay masque mais am na ñu naan aussi pharmacopée bi traditionnelle peut-être impliqué wuñu leen nit ñeen waroon a impliqué si xeex bi. waaw kooku aussi xam nga aussi ay recherche rek nit ñi am na ñoo xam ne ñi ngi ne sax ñoom affaire bi dal na leen mais gis naa ko ma wax loolu yooyu moo ko faj bon donc xam nga ko aussi kenn mënu ko dax parce que aussi suñu cosaan la. mais même OMS
reconnaître nañ léegi ñu ngi gëstu. ñu ngi gëstu ci bopp voilà léegi ça fait partie des voilà orientations. je pense que il faut que. war nañu ko jox importance. est-ce que parallèlement comme vaccin parallèlement ñu ñu jël médecine moderne. mais aussi ñu bañ a xeeb suñu médecine. bien sûr voilà fu ci nekk ñu ciy gëstu pour que ñu jëm kanam bon léegi nag am na ay yàqu-yàqu yoo xam ne yàqu na ko ci affaire économie xëy na ci kanam dinañ ci loolu ñëwaat fa la ñu ñëw ak léegi lan la ci Sénégal dañuy avancer non état sénégalais def ak yooyu yëpp. boobu sax moom mooy ndeyu mbili bi. parce que waaw tamit coow li bëri na. du point de vue social ne nañ mën mbëkk bi am xale yi dem si géej gi immigration clandestine Covid bi conséquence la ñëpp ne loolu je crois que les économistes ñu mel ni président nañ si ñëwaat mais il faut que nag ñu jox kàddu gi président Abdou Mbow ah moom moom aussi ñëw na teew mais président nan nga jàngatee mbas bi état actuel ak résistance bi nga xam ni Sénégal def na ko face à cette maladie. waaw jërëjëf.